salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 li nga xamante ne mooy stade bu yees bi dal dinañu koy daloo ci ngoonu tey jii muy stade bi nga xamante ne ñu ngi ko tuddee Maître Abdoulaye Wade ci ngoonu tey ji lañ ko doon daloo ci teewaayu njiiti réew mi ak i ganam bokk na ci sax ki nga xamante ne mooy président bu FIFA teewoon na ci ak président yu bëree bëri fii ci Afrique rawatina ki nga xamante ni mooy président bu Turquie jóge fële ci Europe moom itam teewoon na ci li nga xamante ne mooy ubbite googule voilà kayiti xibaar nag dal dinañuy fesal ne jamono yi ki nga xamante ne mooy njiitu FIFA di Infantino dafa dal di yëkkati ay kàddu dal di xam le ne ki nga xamante ni mooy njiiti réew mi stade bi nga xamante dal dina koy tabax ci réew mi mën na dalal sax li nga xamante ne mooy compétition yi gën a mag ci li nga xamante ne mooy ci àdduna bi maanaam coupe du monde sax war nañ ko fi mën a football ci pelouse yu mel nii voilà loolu nag mu ngi wax ci li nga xamante ne mooy qualité wu pelouse bi nga xamante ni moo ne ci stade bile bëri na kàddu yoo xamante ne yëkkati na ko fa moom njiiti réew mi tamit yëkkati na fa ay kàddu voilà waaye loolu yëpp daal li nga xamante ne mooy ci gënoon a intéressé mooy match boo xamante ne amoon na ci tey jii ci ngoon mu doxoon diggante légende sénégalais yi ak légende africain yi joueurs yi nga xamante ni kat ràññee nañ leen lool ci histoire footballu Afrique dal dina ñëwoon teew ci li nga xamante ni mooy jongante googule ki nga xamante ne mooy kii di Okocha Jide Okocha bi nga xamante ni ñu bëri xam nañu ko mu yàgg defi jaloore moom tey jii mu ngi woon ci jongante googu moo nekkoon capitaine wu li nga xamante ne mooy légende africain yooyu la légende sénégalais yi nag ñu gisoon ki nga xamante ni itam mooy kii di Khalilou Fadiga ñu dal di woon fës loolu tey ji ci ngoonu tey ji ndax bii bi nga xamante ne mooy njëkk a dugg ci stade bi moom Fadiga moo ko dugal comme moom dugg na ci histoire bii bi njëkk a dugg ci stade bu yees bi Fadiga mooy ki ko dugal ndax moom moo ubbi caaxi ci bii bi nga xamante ne dal dina koy dugalal légende sénégalais yi balaa ñi nga xamante ni ñoo légende africain yi dal di égaliser ci bii boo xamante ni kii di Emmanuel Adebayor moo ko dal di passe dégg nga ki nga xamante ni mooy Jide Okocha dal di ubbi caaxi mu nekk un partout ci li nga xamante ni mooy match de gala boobu la nga xamante ni xëy na yàggul 30 minutes képp la diire waaye neexoon na lool donte ne gis nañu ne ay maga ci nekkoon ñoo xamante ni xëy na seen yaram sax nangootul waaye ku ci téye ballon bi nga xam ne dëgg-dëgg kii bi mu ci toll mënoon na ko ki nga xamante ne mooy Samuel Eto'o gis ngeen ko ci ku ci mel ni Didier Drogba football na ki nga xamante ne mooy El Hadji Ousseynou Diouf gis ngeen ko ci moom toujours bu téye ballon bi rek day bëgg a def li nga xamante mooy ay dribble comme ni ma ko doon defee gis ngeen Henri Camara gis ngeen Diomaye Camara voilà ki nga xamante ne mooy Fadiga nag moom mooy staru ngoonu tey ji ndax moom moo dugal bii boo xamante ni fa mu ko dóoree ak caaxi daanaka war na mat 30 mètres wala mu ëpp ko muy bii bu rëy boo xamante ne li muy fàttali nit ñi rek mooy gauche boo xamante ni Fadiga mu ngi ko amoon ci ay jamono daan ci def ay jaloore voilà moom Fadiga moomu la tey jii mën nañu wax ne mooy star bi wala mën nañ ko tuddee sax homme du match moom ak ki nga xamante ne mooy Jide Okocha moom itam mi nga xamante ni saa yu téye ballon bi rek ñu bëri di fàttaliku lu bëri loo xamante ne daan na ko def ci ballon voilà ñu bañ a yàgg ci loolu en tout cas ngoonu tey ji moom neexoon na lool te li ko gën a neexal mooy match de gala boobu nga xamante ni xewoon na ci ubbite googule buñ jógee ci loolu nag dañuy jàll ci leneen li nga xamante ne moo aju ci wàllum Ligue des champions muy Ligue des champions tey jii gis ngeen ne Chelsea football club da doon football seen diggante ak ñi nga xamante ñoo di waa Lille Edouard Mendy nag bu ñuy wax King of Champions League mooy Edouard Mendy ndax kat moom li ñu seetlu moom maanaam ay clean sheet daf ko yomb lool ndax kat tey jii dafa amaat beneen ndax kat moom li nga xamante ne mooy 18 match yi mu football ci Ligue des champions fukki jongante ak juróom-ñett la ci góolu waaye ñeenti bit képp la dal di encaissé ñeent bal lañ ko dugal moom Edouard Mendy ci fukki jongante ak juróom-ñett yoo xamante ni dal dina koy football ci Ligue des champions lii nag gisuñu keneen koo xamante ne def na jaloor yu ni mel voilà moom ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy kon dal dinay am 14 clean sheet ci li nga xamante ne mooy 18 match yi mu joué ci Ligue des champions Chelsea football club moo dóor ñii di Lille ñaari bal ci dara benn bal bi jógee ci ki nga xamante ni mooy dégg nga Kai Havertz beneen bi jógee ci Christian Pulisic beneen jongante gi nag mu ngi doxoon diggante Villarreal bu Boulaye ak Juventus waaye nag jongante googu dañoo match nul un partout la jongante googu jeexee ki nga xamante ni nag mooy Dusan Vlahovic di joueur Juventus bu bees bi moom mooy ki nga xamante ne moo dugal biu Juventus bi muy bii bu gaaw nag boo xamante ni bii sax moo nekk njëlbeen yoon muy football ci Ligue des champions son premier match en Ligue des champions moom kii di Vlahovic premier ballon premier bii noonu la ko dal di doxalee maanaam premier ballon bi mu njëkk a laal ci li nga xamante ni mooy premier match bi mu mës a joué ci Ligue des champions ci àddunaam tey jii 32 secondes képp la ko dal di jël bi match bi tàmbalee mu dal di ubbi ci axi moom Dusan Vlahovic ci côté Juventus un partout la jongante googu jeex comme ni leen ko waxee Parejo moo dal di dugalal ñi di waa Villarreal. buñ jógee ci loolu dañuy wax ci wàllum transfert ki nga xamante ne mooy Joe Gomez bu ñii di waa Liverpool Joe Gomez bii nga xamante ni moom international anglais la nekk origine gambien
kayiti xibaar dañoo fesal na jamono Aston Villa ñoo ko bëgg moom défenseur bi Aston Villa dañu ko bëgg tey jàpp nañu ne li nga xamante ne mooy transfert yi ñu dëkkmal dinañu def tout pour signer ko xam ngeen ne Aston Villa yéen a ngi seetlu diggante daaw ak ren day signer ay joueurs yu baax a baax lay jënd bu ngeen xoolee jamono yi sax day defanteeg équipe yi gën a mag foofu la ci Angleterre rawatina sax bi fa ki nga xamante ne mooy Steven Gerrard ñëwee ak léegi voilà ki nga xamante ne mooy Joe Gomez bile moom la ñu bëgg a jënd ngir renforcer li nga xamante ne mooy seen défense bi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ki nga xamante ni nag mooy Jürgen Klopp moom daal dinay confirmer ci conférence de presse bi nga xamante ne ji daan na ko amal di waajal match boo xamante ni ñoom war nañu koo am moom kii di Jürgen Klopp daal dinay xamle ne ki nga xamante ni mooy Firmino ak Diogo Jota duñu mën a disponible ci match boo xamante ni ñoom war nañ ko am ñoom waa Liverpool seen digganteeg Leeds United voilà kon ki nga xamante ne mooy Sadio Mané xëy na mooy ñëwaat nekkati numéro 9 rek ndax match bële passé gis ngeen ne Sadio Mané moo pointé woon donte ne dugaloon na waaye nag mu nekk koo xamante ni xëy na soo ko tegee ci kanam it toujours moom dala fay bàyyi di décourager dem ci côté yi voilà keroog noonu la def ba dugal li nga xamante ne mooy bii boobule xañ na suba nag moo war a nekkaat titulaire ci kanam ndax ki nga xamante ne mooy Firmino ak kii di Diogo Jota wéraguñu wér ak mën a jouer ci jogante googu ki nga xamante ne mooy Klopp moo ko daal di confirmer tey jile. ki nga xamante ne mooy Bruno Fernandes moom nag war nañu xoolaat ay mbiram ndax joueur la boo xamante ne li muy créé ci ay occasion dafa bari lool moom kii di Bruno Fernandes nekk foofu la ca Manchester United ndax li ñu seetlu mooy ba saison bi tàmbali ak léegi Bruno Fernandes moom daal dina créé lu toll ci 73 ci ay occasion loolu nag moom moo ci raw maanaam amul kenn ku xamante ne seen na ko ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi saison bi tàmbali ak léegi moom moo ci jiitu 73 occasion créé na ko bi saison bi tàmbali ak léegi ki ci topp nag mooy Trent Alexander-Arnold bu Liverpool moom 64 la am Mohamed Salah daal di ci topp ak 49 voilà waaye ki nga xamante ne mooy Bruno Fernandes moom 73 la daal di créé ci ay occasion ak clubam boobu di Manchester United. ci transfert la ñuy dellu ki nga xamante ni nag mooy Fabian Ruiz bu Napoli kii di xibaar dañoo fesal na jamono yi moom nag dossier bu ngi yënguwaat ndax club yu bari ñu ngi koy topp jamono yi rawatina ñi di waa Arsenal foofu la ca Angleterre Arsenal ñoom bëgg nañoo def tout ngir signé ki nga xamante ni moo Fabian Ruiz daal di koy jëlee foofu la ca Napoli moom nag contrat ak Napoli sax des na attaque lu topp waaye daal kii di xibaar fesal nañu ne Arsenal agent ki nga xamante mooy Fabian Ruiz ki nga xamante ñii di waa Arsenal daal dinañ leen di rencontrer voilà te dara waralu ko lu dul rek dégg nga maam dox ci dossier wu ki nga xamante ne mooy Fabian Ruiz daal di koy signé ci été bile kii di xibaar fesal nañu nag 16 millions pounds muy 16 millions de livres sterling mooy loo xamante ni xëy na dinañu ko teg ci taabal ji bu ñu bëggee jot ci ki nga xamante ne mooy Fabian Ruiz. keneen koo xamante ni moom itam ñu ngi séntu ne daanaka moom dem na fële ca AC Milan mooy kii di Renato Sanchez bu Lille Renato Sanchez moom kii di xibaar dañoo fesal ne Lille mën nañu ko ñàkk ci li nga xamante ne mooy été bi ñu dëkkmal ndax Arsenal wala boog AC Milan ndax AC Milan am nañu accord ak ki nga xamante ne mooy Renato Sanchez déggoo moom am na seen diggante lenn rek mooy loo xamante ne xëy na mën na soppi mbir yi mooy ñu gis daal dem ba ci biir gisaat leneen waaye fii ñuy waxee ak yéen moom déggoo am na ci diggante Renato Sanchez ak ñii di waa AC Milan li des kay mooy diggante Lille ak ñii di AC Milan te kii di xibaar yi fesal nañu ne day entre 18 jàpp 20 millions d'euros mooy loo xamante ni bu ko AC Milan tegee ci taabal ji mën na jot ci ki nga xamante ni mooy Renato Sanchez voilà kon jàpp nañu ne daal saison bii bu jeexee moom bu fekkante ne coppite amul ci mbir yi dina mujjee foofule ca AC Milan. finalu Ligue des Champions bi kat jamono yi xëyti xibaar yi fesal nañu ne mën nañu ko toxalee Russie yóbbu ko Angleterre ndax kat li nga xamante ni moo ko waral mooy jamono yi diggante Russie ak Ukraine kat neexul. jafe-jafe yoo xam ne dox na ci seen diggante loolu war na ba kayiti xibaar fesal nañu ne UEFA ñu ngi xalaat toxal li nga xamante ni mooy final bi daal di koy jëlee Russie googu dégg nga mu ngi waroon a xew fa li nga xamante ne mooy Saint-Pétersbourg foofu lañ waroon a defee li nga xamante ne mooy final Ligue des Champions bi waaye nag kayiti xibaar fesal nañu ne amaana dinañ ko yóbbu fa li nga xamante ni mooy ca Angleterre. voilà gars yi loolu mooy li fi di woon ci kayiti xibaar ñu leen di wax ngeen continuer di partager ak di like suñuy vidéo te it ngeen di bàyyi seen gis-gis ci commentaire yi continuer leen di suivre seen biir Sen Sport 221 the best sport news channel.